comme dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy duñ topp suñu tutoriel tey dañoo ñëw ci loo xamante ni lu am solo la balaa ñuy commencé ma wax leen ko bu baax a baax gis ngeen vidéo yi ñu ëpp li ñuy def lu ëpp ci côté sécurité ak tamit nooy sàmmee say données yi nga am voilà maanaam nooy protéger sa vie en ligne ci lañ ëpp lu ñuy def ay vidéo lu tax parce que ay données dafa nekk loo xam lu sensible la lu am solo la tamit imagine tey ñu daal di jël données yi nga am yëpp par exemple say mot de passe sa compte email sa compte bancaire voilà léegi bu nga jëlee lu ñuy def mën nañu vider sa compte directement loolu moo tax ma ci insister di ci def ay vidéo lu bëree bëri voilà tey nag damaa ñëwaat ci beneen samedi parce que samedi lu ci ëpp damay ñëw pour tontu seen laaj yi nga xamante ni doon ngeen ko laaj am ñoo xamante ni par WhatsApp am ñoo xamante ni par YouTube ci commentaire yi laaj boo am bind ko ci commentaire wala nga envoyé ko ci WhatsApp bi wala nga envoyé ko par Facebook ok léegi ñu dugg WhatsApp xool laaj bi ñu xool tey la mooy suñu laaj voilà laaj bi moo nekk nii mu ni ma salaam ma ne ko salaam nuyu ko mu ni ma defal ñu vidéo ci GP WhatsApp voilà man GP WhatsApp c'est la première fois ma koy dégg GP WhatsApp application la wala mais yow sa WhatsApp bi garaaw na parce que y a beaucoup de fonctionnalités ci application bii nii mun waaw application la ma ni ko léegi defal benn capture Play Store parce que man application pour ma vérifier ni baax na wala baaxul foog mu nekk Play Store même sax même bu fekkee Play Store mënul garanti 100% application bi mais mën na la jox dara ni la application baax na wala baax mu ni ma application bi nekkul Play Store voilà mu ngi nii mu envoyé ma lien bi moo nekk nii GP WhatsApp APK download latest version ok léegi ma wax leen lu am solo ndax GP WhatsApp war nga ko télécharger wala waru leen ko télécharger voilà premièrement benn application boo xamante ni nekkul sa store moo xam App Store nga utiliser wala Play Store man Play Store daa utiliser parce que maa ngi si Android ok ba ma ñëwee Play Store mu njëkk def dama tàppee GP WhatsApp voilà gisuma ko fii après bon ma génnaat ma laaj ko lien mu envoyé ma ko am na ñaari application yoo xamante ni WhatsApp la tudd mu nekk application yu danger ci sa téléphone képp koo xamante ni installé na ko ba nga supprimer ko mu nekk GP WhatsApp ak WhatsApp Plus ma wax leen lu tax voilà benn commentaire boo xamante ni lire naa ko tey ci net bi voilà mu nekk commentaire bu am solo ci GP WhatsApp mu ngi nii it is safe to use GP WhatsApp ndax am na kaaraange nga utiliser GP WhatsApp voilà waa ji ñëw mu daan ni ko WhatsApp gis nga yëpp am na fonctionnalité lu mat 20 fonctionnalité wala 50 yoo xamante ni GP WhatsApp dala koy may nga def ko gis nga mën nga envoyer vidéo 30 mégas wala lu ko ëpp waaye mun la léegi voilà danger bi si nekk moo nekk nii gis nga please don't use GP WhatsApp maanaam bul utiliser GP WhatsApp use original one utiliser WhatsApp bu normal bi mu ni parce que GP WhatsApp day sàcc sa données yi maanaam données yi nga am sa téléphone maanaam sa image yi sa vidéo ak tamit lépp loo envoyé ci WhatsApp mu ñoom dañ koy sàcc voilà léegi naka laay def ba mucc si genre yu mel nii par exemple tey bu ñu nee ma télécharge application bi WhatsApp Plus wala GP WhatsApp naka laay def pour xam application bi baax na wala baaxul sa première xarit mooy lan mooy Play Store voilà ñëwal Play Store wala nga dem App Store nga xool ko WhatsApp ñëw fii nii comme nga def WhatsApp Messenger man moom laa utiliser nga xool fii ñoom ban version lañ nekk voilà boo ñëwee fii mën nga fi gis version bi dañ lay wax ni la ñun version bii lañu utiliser voilà mu ngi nii version bi moo nekk nii ci suuf gis ngeen 2.19.53 nga ñëw sa téléphone xool ndax yow même WhatsApp nga yor wala yoroo ko nga def nii nga bëstee WhatsApp fi mu nekk nga def nii info voilà nga wàcc ba suuf am na fu ñuy def version mi ngi nii si kaw version 2.19.53 ñaari version yëpp ñoo yam nga xam ne yow WhatsApp bi nga utiliser baax na voilà mbokk yi li may jeexalee toujours mooy sàmmal sa bopp boo nekkee internet bi bul gis lien boo gis rek bul def lien boo gis rek daal si cliquer bul def tamit application bul la wax rek nga télécharger ko parce que am na ay plateforme yu bëri dinaa si ñëw mooy plateforme yi nga xamante ne dañuy proposer application payante yi gratuite dinaa si ñëw wax leen danger yi nekk si plateforme yooyu ak naka nga mën a def ba am application payante yi parce que loolu moo ëpp sécurité que ngay dem ci beneen plateforme di télécharger application boo xamante ni day sàcc say données voilà mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar naa ni jaay ñu ngeen ci vidéo bu baax tontu bi tamit yaakaar naa leer na ci GP WhatsApp ndax dafa ma waxoon ma defal ko ci vidéo defal naa ko ci vidéo li may jeexale mooy GP WhatsApp na nga ko supprimer sa téléphone nga télécharger WhatsApp normal bi merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel